auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salaam sama gaay jaar bu wér di leen nuyu ku nekk si turam ak santam rawatina sama mbokk diaspora yi nga xam ne kenn du ñoom di leen jox seen wàccuwaay fi ñu nekk fépp ci àdduna bi rawatina africain yëpp fépp fu ñu mën a nekk ñu ngi leen di ziar si weeru koor bi di leen jox seen wàccuwaay di nuyu suñu kilifa diine yi nga xam ne ñoo ŋànk ci réew mi ci baatin zahir daay man ñu ngi leen di ziar bu wér ci weeru koor bi di sàkk su ñoom ñaan ndax pour réew mi mënee toll fii tey ñoom ñoo tax ndax bu du woon seen ñàmbarte ba fi tubaab bi ñëwee bëgg leen noot dañoo bañ ne kenn du leen noot looloo waral ñu jël ku tedd ku mel ni Cheikh Amadou Bamba jaar ak moom ci jafe-jafe yu metti teg ko lu diis exilé ko génne ko réew mi rien que pour bañ ku ko noot looloo waral ku mel ni El Hadji Abdoulaye Niass gàddaay génn réewam dem ba Gàmbi rien que pour bañ ku ko noot bañ tubaab bu ko noot looloo waral maam Alsaan si moom it jël jaase jihaat ànd ak maa bu joxu ba jihaat pour bañ ku leen noot looloo waral ku mel ni Limaamu Laay ñëw fekk géej ne géej puusal mu tuxu ñëw dëkk et cetera mun naa fi nekk di lim fii ba suba du jeex pour wane rek dayo gi ak nu ñu amee solo ci réew mi ak nu ñu téye réew mi ndax bu dul woon buñ toogee tey bañ naan Sénégal 95% yi ay jullit lañ c'est parce que dafa am jàmbaar yu mel noonu yu fi nekkoon jàmmaaloog tubaab bi ne ko li nga bëgg duñ ci ànd tey duñ ci ànd ëllëg bu laajee ñu jox la suñu bakkan dinañ la jox suñu bakkan mais ñun kenn duñu noot léegi ñoom xeex boobu ñu doon xeex moo waral tey ñun ñu toog mën a jëriñoo loolu gis jàkka yi bari gis jumaa yi bari ku bëgg a julli ku bëgg a jàng sa diine jàng ko même si état bi lim ci war a def defu ko ci mais seen ñàmbaarte moo waral loolu astuur boobu noonu ñu am ko te xeebuñ ko ndax seen lu tuut loolu barkel na moo waral tey ñu toog Sénégal naan 95% ay julli la ci dëkk boo xam ne ki ka njëkk a jiite xëy na bokkuñ diine mais yore na léew muy lu toll 20 ans waaye teewul yàlla dimbale na suñu mag ñooñ seen mbaax ak seen ñàmbaar bañ mën a toog ci dëkk boo xam ne dañ naan 95% ay jullit lañ waaw léegi man question bi may posé mooy ñun képp ku ciy waat suñu mag ñi ngay waatee te muy lu jaadu muy lu yenu maanaa ndax lan liggéey bu rafet biñ def bu ñuy jëriñoo tey ñun waa ñun est-ce que duñ posé question si bopp ne ñun tamit lan lañu war a xeex pour génération bii di ñëw bu ñëwee fekk fi dëkk boo xam ne ñoom dañ ciy fier ndax ëpp na plus de 60 ans ou plus ñu ngi dund soi-disant république ñu koy woowee république du Sénégal république du Sénégal lu muy tekki mooy république boo xam ne dañ ko importé moomoo ko dañ la ko andil république boobu dund nañ ci ëpp na lu toll ak 60 ans jafe-jafe yi tey la gën a yokk ñi nga xam ne ñoo doon xeex pour que rek république bii nii ñu imposé bañ a am seen njàmbaarte foo ko takk weesu na ko waaye li ma gëm mooy ñu nit war nañ xeex ba république bii ñu imposé nga xam ne tekkiwul dara ñu fexe ba dajj ko sànni ko fële teg fi république sénégalaise ñun moom lañ soxla mais soxlawuñu république du Sénégal république sénégalaise lañ soxla te li ma gëm mooy dañu war a xeex ba am république sénégalaise république boo xam ne day méngoog ñun sénégalais nu ñuy dundee sur le plan économique
culturel religieux aspect yépp la ñuy jël tëgg république boo xam ne ñun lay doon mais pas ay république importé soxla wuñu république importé république sénégalaise lañ soxla war a leer ci ñi nga xam ne ñooy incarné république du Sénégal que soxla wuñu république du Sénégal république sénégalaise lañ soxla boo gisee France ŋànk ci Sénégal ñëw imposer ñu république bi du woon lenn lu dul moom France bu fi jógee teg fi ay doomam nit ku ñuul lay doon mais doomu France comme ku mel ni Macky Sall doom yi France mu sa am Sénégal yëpp Macky Sall moo ci gën a généreux ci doomi France yëpp moo ci gën a généreux ba mu faloo ba léegi 90% li muy bàkkoo Macky Sall rek laa gis président boo xam ne yow sa dëkk Kirdan sax mënu koo defar ngay bàkkoo émergence Kirdan sa dëkk mënu koo defar ngay bàkkoo émergence le peu de investissement sax yi mu def ci dëkk bi soo xoolee li nga xam ne tubaab yi liñ ci moom boo ko récupéré 10% sax Sénégal du ko ci am kon kooku wane ne moom nekk fi pour liggéeyal Sénégal yi mais daf fi nekk pour liggéeyal ñi nga xam ne dañ ko jàppale ba mu falu muy français yi ñi nga xam ne jàppale nañ ko ci campagne am financé ko ñooñu lay rendre la monnaie di leen jox ay marché yoo xam ne am na ci marché yu ci bëri joxo am na ay entreprise sénégalais yu fi nekk yoo xam ne mën nañ liggéey boobu noonu mais da leen fii wëcc dem jox ko ay tubaab parce que tout simplement am na loo xam ne war na leen ko delloo mooy ndimbal mi ñu ko ndimbale woon ba mu falu léegi falu na dafa war a nekk ci soxlaay français yi jël réew mi yëpp jaay ko France amul lenn loo xam ne ñun Sénégal géral nañ ko suñu bopp suñ géej géral luñ ko suñu bopp suñ ndox géral luñ ko suñu bopp courant dañuy wax rek mais géral luñ ko suñu bopp suñ téléphone géral luñ ko suñu bopp suñuy tali géral luñ ko suñu bopp aéroport géral luñ ko suñu bopp ba pare ñu ne ñun dëkk bu indépendant lañ dëkk bu nekk ci en voie d'émergence lañ Macky Sall naxul kenn boppam lay nax lu may wax jeunesse sénégalaise ak jeunesse africaine mooy nañ jóg jàmmaarloog ñii nga xam ne dañ fi nekk pour di servir les intérêts français que nekk di service seen dëkk nañ jóg booloo organiser wu jàmmaarloog ñoom imposer leen ñu teg république boo xam ne république sénégalaise lay doon wala république africaine lay doon mais du nekk ay république importé yoo xam ne gisuñ ci suñ bopp comme gisuñ ci suñ bopp nag système dalay favorable rek wala mu défavorable la comme système bii nii baaxul dañ koy dagg sànni fële man loolu laa gëm comme Macky Sall dafa nekk benn président boo xam ne il fait partie parmi les présidents les plus médiocres en Afrique mais foo ko fekk rek mu ngi bàkku médiocrité weesuwul comme li mu wax léegi yow lépp loo tabax rek même ci biir tabax bi sax da nga ciy gis loo xam ne ay njuuñ jaaj yoo xam ne xel sax moo ko ñëkkul nam malgré loolu bu tabax bi demee ba yegg xeem nga sénégalais da ngay dem jël ay français jox leen ko ñu gérer la gestion wala exploitation bi jël ko jox ay tubaab comme si amul ay sénégalais yu mën a gérer exploitation pour wane rek c'est-à-dire que saa yu xëyee rek mi ngi confirmer moom nekk fi pour intérêt sénégalais mais dafi nekk pour les intérêts français te France nag ñu leen di wax réew mi France moomu ko dëgg la ñëw nañu imposer jaay suñu maam doole imposer ñu seen culture imposer ñu seen langue imposer ñu seen monnaie waaye ñun tamit tooguñ ñu ngi jàmmaaloog ñoom di xeex ba loolu ñu imposer woon suñuy maam ñun ñu xeex ba loolu dëñ ñun ci loolu lañ nekk te ci loolu la ñu au jeunesse africaine bi d'une manière générale que nañu xeex fexe ba am république africaine jël les républiques importées yu ñuy France andi dagg ko sànni fële sa xaj loolu mooy wax ji may wax encore une fois législative yi maa ngi ko doon wax semaine bële passé ci importance bu législative yi am
may wax encore une fois jeunesse bi nañ gën a organiser wu parce que déjà njuñ jaaj rek commencé na am ci parrainage yi boo jëlee région bu mel ni Kaolack élection locale yi passé APR 13000 voix lañu am élection locale yi passé Kaolack 2 mois ou 3 mois après ñu ñëw nañu dajale nañ plus de 100 000 parrainage waaw koo xam ne yow 3 mois en arrière 13000 voix nga am ci ay élection 3 mois après ngeen am nga plus de 100 000 parrainage xam nga loolu tàppale mënul weesu loolu moo tax may alerter semaine bëri passé naan opposition bi nañ gën a vigilant dem wàcc ci terrain bi xool lijjante parrainage bu ngeen ko deful kii ngeen jàkkaarloo xam ngeen ko c'est pas un enfant du cœur li mu xam mooy rapport de force ngeen dem ci terrain bi lijjante parrainage yi su dul loolu dina fexe ba capter le maximum de parrainage jël ci lim war a déposer pour les parrainages li ci des pour denc ko pour que opposition bi bu ñu demee ci terrain bi di wut parrainage kenn du leen parrain parce que ku ñëw dañ naan la am nañu parrainage def nañ seen parrainage ba pare donc ma leen alerté waat ci loolu opposition bi nañ dem ci terrain bi lijjante parrainage yi bu dul loolu waa ji nii xam ngeen ko jàmmaaloo rek la xam waa ci leen ci terrain bi ñu jàmmaaloo moom ba mu xam ne dëkk bi doon na ko ci ay maamam ci ay élection lañ ko jëlee jox ko te ci ay élection moo xam lu mënti doon su bëggee ñu jël ko ci loo xam ci ay élection su ko bëggul ñu jël ko avant élection bi jot ñu jël ko doxal